ba tey yéen a ngi am Sénégal Jam TV en direct ñoo ngi fii ci koñu rek rek ah biir Thiaroy Gueye ñu gis doomu Thiaroy yi ni ñu génnee à soutenir seen mbër muy rek rek ba tey ñoo ngi nii biir koñu rek rek ñu gis gars yi ah préparer stade bi gars yaa ngi nii di génn waaw daa mel ni Moussa Lay Sène nii ah Moussa naka laa mujj. Ah nice. Yéen a ngi wàcc. waaw. mais loo leen andi. ndam rek. mais gis a gis seen Sathiès. waaw Sathiès di génnuñ loolu ñu ragaluñ loolu rek rek seul. waaw kon rek rek seul. waaw ku dee Seydou kon noonu la demee nee na rek rek seul ah mbokki rek rek yi nee na rek rek seul. waaw li ne waaw. gars yi ni ñu nekkee ci ginnaaw rek rek ah di ko supporté mais grand maa ngi leen nuyu. maa ngi lay fay. naka laa mujj. waaw gis nga de. na ko gisee. lambay bi ma gisee ah xanaa ndam rek. mais gis ngeen mbër mi ngeen di bëree. mbër mi jaaxaluñu. ah waaw. loo leen bëgg loo leen di jëli. li ñuy jëli. xam nañ ko. xam nga ne. dañuy dem jëli rek andi caare yi. waaw. kon noonu la demee nee na dañuy dem jëli andi caare yi mais grand maa ngi leen nuyu. ñoo ngi lay fay. naka laa mujj. lambay jaa ñoo ngi pare bu baax. noo leen ko waajee. ah di ñaan yàlla may ñu ndam rek. waaw ñu ko déggandoo dégg nga nee na. rek rek dajeeg grand champion Modou Lissa Modou maa ngi lay nuyu. ah maa ngi rek Ibrahima Ndiaye ba yaa ngi si jàmm. alhamdulilah yaa ngi si jàmm. naka tey. alhamdulilah ñu sant yàlla. naka laa mujj. ah laa mujj moom xanaa yaakaar ndam rek. waaw sakkoo sa kanam dégg nga jërëjëf. mais noonu la ko dundee. bi noonu kay mbégte ren dundee moo tax fi ne mënumaa wax. maa ngi ñaan jàmm ak salaam. waaw jërëjëf dégg nga naa. ok ñu ngi lay jaajëfal Modou merci beaucoup jaajëfal. mais grand maa ngi lay nuyu. waaw ñoo lay fay. naka laa mujj. waaw laa mujj incha allah rabbi jël suñu ndam rek. mais gis nga gis kii waaye ñun est ce que gis nan. di ngeen di bëri. du ñuy bëri billahi ñoo ko man bu soobee yàlla suñu borom. dañ koy jàpp daan ko. mais damay dégg ngeen di wax 10 combats 18 victoires. 10 combats 18 victoires. xalaat ñàkk la 1000 kees. waaw. waaw kon ñoo ko déggandoo ba tey ñoo ngi di bii Thiaroy gars yi nee nañ xalaat ñàkk la dañ koy jëli. yaa ngeen jëf. ñu boo jàddee jubalam ñun pare nañ si lépp. ah pare ngeen. pare nañ si lépp. Sathiès combat bi moom xam na ne lii. ak bi siwlee moo ko fi bàyyi. Sathiès du mbër sa waay da ngay buddi ba si kaw door ga. dara am du xew. saaka daa bëri caaxaan. ay caaxaan moo ko neex. rek kese amul la leen. waa xam nga maa ngi leen nuyu. waa maa ngi lay fay. naka tey. mu ngi nii rek. naka wàccaay. ñu ngi nii rek nañ ko daa defee rek. naka laa mujj loo leen jëg. ah ñun daal lu ñu yëg xanaa doo bëree doon daal ñu bës. kon ñoo ko déggandoo yaay booy nee na bëree doo daal. yaay rek rek. waxaat ko doo daal. bëree door daal ñib bi. doxaat ko ma dégg. bëree door daal ñib bi. encore. moo ñu ko tàmbal. door daal ñib bi. mais jaajëf papa yi papa ma ngi nii maa koy rek rek maa ngi lay nuyu. papa maa ngi lay nuyu. maa ngi lay nuyu papa. waaw maa ngi lay fay. naka laa mujj. ça va alhamdulilah. loo leen ko dundee. ni ñu koy dundee. gis nga ni mu demee. waaw dem daan ñëw loolu rek amul beneen problème. dem daan ko ñëw. mais ki ngeen di bëree gis ngeen état am. oh. dem daan ko ñëw. Thiaroy Gueye di lëmbee Gédougou fii instant bi ñoo ngi nii buntu kër rek rek gars yaa ngi nii sama ginnaaw taxaw gis nga mbokk rek rek yi génn dëkkandoo rek rek yi génn ah doomi Thiaroy yi génn ànd ak rek rek nekk ci ginnaawam di ko jàppale grand maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi si def ziar wër. naka laa mujj. waaw laa mujj gis nga ñu ngi nii di wàccaay rek. na leen ko dundee. waaw gis nga xanaa mbégte mooy loolu noonu. baa tiitoo leen. non tiit non tiit bokkul si ñun. mais naanaan ngeen di dajale. non kooku mënul doon daanaan si ñun. non non parce que xam nga ñu xam nañ ko ñu yor. waaw gis nga comme ni nga koy gisee comme ni nga gisee nag ñu noonu lañ koy dundee. mais naanaan ngeen am. waaw ñun tamit ñoo ko gën a nekk ndaanaan. Sathiès dina xam ne tey lépp dëgg la. te incha allah rabbi dina xam ne tey lépp dëgg la. ñoo lay jaajëfal merci beaucoup grand maa ngi lay nuyu. waaw delloo ziar. mais xanaa rek rek da ngeen leen nuroo. ah man ak rek rek waaw bu rek rek sama mag la. léegi loo yëg. waaw kontaan rek gisoo nii nu mu demee nii bëgg rek ndam rek incha allah. mais ki ngeen di bëree gis ngeen état bi. waaw Sathiès du xool. billahi wallahi tallahi. maanaam rek rek maanaam xam nga yow du la ko see noo ko daanee baax na ñun wóolu nan la quoi Thiaroy Gueye pare na ñëpp ñu ngi sa ginnaaw noo ko daanee rek baax na waaw. aja na baax jaajëfal grand maa leen nuyu. ñoo ngi lay fay bu baax. ci loo nekk. sant yàlla bu baax. ba yaa ngi si jàmm. sant mu ñoom mooy tuuba. baa tiitoo. non tiit non. waxoo bu baax de. tiituma dara si kontaan rek sama xol moo sedd. na mbégte mi rek moo tax ma gën a sedd sama xol bi sedd mbégte mi. yow daal mbégte nga yëg. mbégte bu baax ci kattanu yàlla bu ko yàlla dogalee si mbaaxam yi nam nu ko daan jaaralee yàlla naka bu ko yàlla essaye loo loolu. mais looy waxal yàlla suñu borom may nu ndam ci loolu rek. rëgg rëgg moom bu ñu ko conseil nag. teg seen i bagage di jaay mais yéen yan image ngeen di jaay. nu mu tuddati yan image ngeen di jaay. waaw image rek. waaw. bu Sathiès nag amul. non fii rek. Sathiès amul. non rek mooy lañ fi jaay. mais gis ngeen Sathiès état bi mu non ñun rek lañ gis gaayen.
waaw mais yakar ngeen di ngeen am insha allah rabbi da koy door daan ko kon bax na ñoko deg dama doomu chaaray ga billahi pir lene gis ci lamb ñoko gisse nam rek comme dab rek ñun geedje way suñu ala yaala dañuy jaar rek jall mais gis ngi seen wa geedje way non gis na len ha gis na len état bi ñuy andi ñom état bi wa geedje way ñom xolu ñu de wa chaaray ñoy xol ba xepi wuy non xepi wuñu salaas ma len ni ci len bay ci len bañ ci jamm bañ ci jamm ba sant naka lamb ah lamb ñu ngi péré rek comme dab état bi mom paré nañ ba paré rek yéen ngi dund émission wala eh ñun décembre relax waaw kon ci tolé waaw miss nañ ko ci tolé ben yoon titu ñu dara dara mais mbeur gene dégg kin yoon duñu tital waaw kon neex na naam da mel ndanaan lañu jakkar lool ndanaan la gi ni ndanaan la gi ni a amet champion bu mag bi ci loone wa mais ma ngi sant bu baax di ci jam wa ma ci jam di len ziar ha ngi doli ziar nak lamb ji wa lamb ji alhamdullah ñu ngi ci waccay mais gi ngi la gis dé wa gis nga ñoy fi ci ruxu bi rek nek ci wacha bi di wacc wa di wacc ci ne ni combat bi noko gisse digeunte rek ak sachet wa fim ne ni mom ñong ci dernier réglage yi man na no wax ne ay minute neew mo dess xam nga combat bi préparer nañ ko tek nañ ko ci yoon ku xol xalé bi xamna ligéy na ta sonna na ci combat bi li na am rek moy dika ñaanal yalla yalla may ka ndam lu seddu guuy bo xam tane mu bañ ci sonn quoi ndax jambar la mais gis nañ ciaroy ni genné taxaw and ak rek ay dekkandoom genn ay mbokam genn doomu ciara yep nek ci ginaawam wa c'est normal parce que rek doomu ciara la mu nek ndana nek champion bo xamanteni tay fu nek nit joge na fa ñew tew pour jappale ko ci besam pour yalla may ka ndam kon donc lool c'est normal quoi na xala la xala bu yaru la xala bu gem liggey la te ku marqué empruntim la kon donc ñong koy ñaanal rek comme ñep niñ koy ñaanalé yalla may ka ndam mais amna luñu gis da mel rek wajna combat bi rek taxaw na jeli ndam rek la gis wa lol la jeli ndam rek mo dess nak kuko xol xamna ligey na taxaw na ci combat bi mais yow gaay nam nañ la ci lamb ci wa man mom xam nga fim na ni mom comme tak rek mo taxaw talagun ma quoi legui nak comme te sunu rak xam nga sunu lepp mo am bes kon donc dañ kay taxaw ba yalla may kan dam rek après ñu jublu ci man mais yow gaay fuñ toll wa ñun nak ñoo yaagi ñew wa amnan le 23 juillet ñok jëm téré inshallah rabbi wa inshallah yani ci yalla yu bëgg jaam ñu lay jaajeufal amet merci beaucoup content nan merci beaucoup doom nday rek ci lo dé ça va naka wa lamb ji ah lamb ji ñu ci kawam ni kon ñu ko gisse ni yeen ngi wacc paré nan mais lo leen andi wa instant bi non dañ kay may distance rek japp bëreek mom mais and ngeen confiance dé bu baax mais sa bayul bopam dé xala ñun Allah ba lañu juggé rek dañ tax ñun ñëpp dañuy bayil ñëpp dañuy ñëw dañu confiance xamna ñu luñu yor lan la mais yeen nam ngeen gis lu reuy kon bax na sooba yalla nak ci barke sayidina am nañ am ndam lu reuy wa ba tay gaaya gi ni di préparer di wa jox ko dara jeuf ci waxtu yalla ma ngi koy ñaanal yalla rek yalla ko sabar sumay ndam
Amin. Amu daan demé rek diko jox ñu def rek. Sadio ñu fay def rek ñu ko xal ci toa. Sama xir rek ñu def li wala sax. Moonu kan moy mama. Baye fat mbeur la. Ko da gaa doon. Waaw waaw. Ba kan ni baye. Waaw ma sha Allah la tax ka ñaan Yalla do ci sa ko may na. Amin. Amin. Ñu sa da ko ñu agara def jool rek. Bu da ñu ñu ci waaw. Di amane mbekté bu baax di ñaan yalla suñu borom mu defal ñu jamm ñi dem ci jamm ñew ci jamm di ñaan yalla suñu borom defal ñu ndam ndam lu sédde guuy ñu wax né doomi ciaré moy bëre ji ñepp nañ ko ñaanal buñ ko ñaanal né suñu borom dina ko katanal ndax ku am jom am ful am fayda koku loko ñaanal lu rek dang kay yok ñu ni tamit ñi remercier wat ñepp payu ñu kenn di wax né ciaré na ñepp genn mag ñi xalé ndaw ñu jappal seen doom suñu borom defal ka ndam mais isaaka ki ngeen di jakarlo ndanan la mbeur la kul fadirin te gis ngeen formom gis ngeen lim andi waaw nanan mom buñ ko day wax mom suñu la wul lako parce que ñun def na lu nekk ci lamba ñun kuy wax suñu ndanan ci lamba sax da ngay tay di ka wax parce que ñun yalla dafa def suñu lo xamne bani xalé ba tay ñi ngi def sport kon mom duñu jakal ci ben côté
lepp lu mu indi rek da ci taxari mais d'accord isa xaw yeen ba do len ndam parce que ñoy gis rek ah neena 10 combat 10 victoire waaw lamb mo bindo nonu lamb dafa am ngeum ngeum li nga gem rek ngay wax li nga wara def bo doye ba ci geew ba di nga xam mais ku ci nek am nga droit ne nangam lay def nangam lay wax mais bo agge fofu yow yaay xam li nga wara def ko agge ba ci geew ba di nga xam wa lolou deug la mais temps yeen ngi au top le yeen ngi wa en forme dal bu ba xam nga lutax yalla sax sokay jaamu sax da fay laaj nga nek en activité mu xam na yow mi kay jaamu ni li ngay wax ni yow beug nga ko te gem nga ko te lolou moy doom arama li nga don da ngay gem d'accord isaako duma la teye comme da ngay nek ci waccay di jëm aturir ne kuy donu ma samba jey kuy galis ne ay way kan jallutu ku lor yañu ko tamal bari dan ñi be ay bakit ne la jinnal rek rek champion gay kan jallutu ku lor de pal de mba jigen may sacce njaay pande yaay gandoy je yaay lambay ay samem lambay neuf si ñaay mi ñakul gal sama ma foti won jeuf jimbi xatiep jam da ngay den da ngay dané tay la sambe dingen digi jorné wa ndaysan mu ngi non rek paré nañ ci lepp du ñaan yalla may ñu ndam kan jallatu clor jerejeuf waaw wa assalamu alaykum jerejeuf mok yi rek rek moy genn ni a yene gi gis court press bi fi gaay yepp ngi fi kante su rek rek moy genn nonu xam nga wa ciara yepp ngi fi Masyaallah ñu ngi yéne gis non ambiance bi rek kasse lay top bi la yow kasse rek rek moy genn non yéne gis non mbolo mi ciara yi ñepp ngi andalo ak mom gis nga cortège baangi nonu di dem auto yi jere jef mbokk yi mbolo maangi nonu fi ci ciara yi geej rek rek genn na auto yi taxaw nañu andal nañ fassiyene def convoi jëm fofu ci sat arène xamna rek du yombu yene ngi and ak ñun en direct fi ci senegal jam tv badian magen ñu ngi contane jajeuf way mbir yaangi nonu convoi yaangi nonu di dem mbeure ga jëm sat xamna ci kanam tuti dañ leen amale sat ba ñu am réaction gaay tuti xol qu'est-ce qu'on va faire ñu am touti réaction ngara kerem la go jëna tak jajeuf way la go ci reuy rek eh li ka bégué ñé gogo sa caisse eh buñ ko déwé dañuy kat jajeuf jajeuf abdou salim ma ngi lay nuyu ndam rek ndam kerem ay ba bégué nañ dé papa sa way hoy am jajeuf xamna dañuy avancer dal di jël ambiance bi ay wa ñu ngi ziar ayta avancer tout di dal di jël ambiance bi ñu dal di am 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 ambiance bi ñu am ambiance bi jajeuf jajeuf ñu am ambiance bay li nga do ñu am ambiance bi dañ avancé am ambiance ñu ngi lay ziar salam alaykum ñu ngi ziar job job ñu ngi lay ziar job job xamna ñaanam ñeen sen dopp inshallah inshallah amin barké ñu ci ndam lu mérité te kèn bañ ci gañu yalla ko ko yalla defal barké ñu ziar jëri jëri malika ma ngi ziar yalla ko yalla nangu ndaay ñaay jerejeuf xamna dañuy avancer and ak ambiance bi dañuy avancer and ak ambiance bi jajeuf dañuy avancer and ak ambiance bi wa content rek 100% tiaray dem mbete bu bax di wax na ñun paré nañ lepp ci lepp waaw di ñaan yalla may ñu ndam ci barke serigne babakar ci barke serigne fallou affaire bi du yomb dal
non tay la tay tay la sacies di xamne rek rek ndaran la ma la wax li liñu beure xañul ci mom rek rek du pour sacies ñun fanen lañ tek suñu bot mais du sacies yalla nañu yalla may ndam lepp gëna nice yeen nga nak seen leral ba tay senegal jamm nga gaay yeen nga wajjal waaj xam nga wajjal mo wessul li deb bo ba legi ñu wajj ba li am kon donc nañ ñaan yalla dal ñaan yalla dem bere ci jamm ak salam di ñaanal ñepp jamm.